Hello gaay tey dama am mbégte ak bànneex ah sama waa jooju nga xamante ne day def lu baax rek te yàlla tax mais nit ñi yéene wuñ ko jàmm yenn nit yi xoola dem seeti koo xamante ne ñëpp géjoon nañ ko gis mbuy maam xar mbay ma jaaga ma di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér ah Wally nekk ku baax àddina yépp nañu mànkoo booloo ñaanal ko mu gudd fan ndax nee naa man bu guddee fan rek lépp lu mu nam ci Sénégal rek dina ko def te Sénégal dina am soppeeku parce que nit ku baax la nit ku bëgg a réewam nit ku oyof nit ku aimable nit koo xamante ne day dimbali jaam yi te yàlla tax ngir yàlla bàyyi leen doomu jàmbur mu liggéey kii ku jara jàppale la fekk magum jëmm moo xamante ne nekkoon ci aar bi muy feddale kóllëreem en tant que artiste muy feddale kóllëreem ci moom dem seeti ko maam xaaral mbay ma jaaga nga xam ne ñëpp gëj nañ ko gis Wally am fu mu waxeek moom ne ko man bàjjan leen rek laa lay ñaanal nga ñaanal ma yàlla ma gudd fan loolu dafa neex dañu ko war a ñaanal ma gudd fan tamit sama xarit bi man loolu rek laa lay ñaanal nga gudd fan parce que boo guddee fan rek Sénégal dina neex dina am soppeeku nit ñi nañ la ñaanal nga gudd fan ñëpp ñaanal la nga gudd fan di wax maam xaar nga ñaanal sët bi ñaanal sa doom Wally mu gudd fan ànd ak wér te ñu bàyyi ko mu liggéey yal na la yàlla defal jàmm tey samay chroniqueur sama xol neexul ci loolu laa doon wax maa ngi remercier ñëpp di jéggalu bu baax a baax a baax